mu nekkon ci daara ji doon jàngal ay borom kër la ca gën a yéeme ci biir daara ji sax dem na ba dafa jàngal ay ñoo xam ne amuñu bët ay selmax ngir melokaanam waaye ngir seeyam ci yàlla ndax xam-xam yi nga xam ne moom la mag ñi doon tiitaroo ba xam-xam yooyu ku ko jàngoon suñuy lim doomi soxna yi wala ñuy lim kilifa yi yow dañ lay boole ca ñooña sëriñ bi rahmatullahi alayhi xeeti xam-xam yooyu la doon jàngale ci daaraam jooju nekkoon kaw la kon sëñ bi su doon xam-xam rek kon sëñ bi du génni ne dem na bitim réew da jàng waaye am na leneen lu mu uuti woon lu wuuteeg xam-xam ndax lim doon jàngale ci ay xeeti xam-xam fii ci dëkk bi bëri na ku dem jàng réewi arab yi def fa lu mot ñaar fukki at wuñeeku siwaat te fekk goreloo xam-xam yooyu amoo ci sax lu bëri bokk na ci sëñ bi bi mu nekkee Kaolack ci école am boobu nga xam ne lu ëpp téeméer ak ñaar fukk ci ay borom kër sëñ bi yoroon na leen doon leen jàngal kenn ku nekk ci ñuuñu da nga bàyyeekoo sa dëkk dégg ndax laa bàyyeekoo sa dëkk ñëw laxas si ci sëriñ bi ngir jàng si bàyyi sa kër bàyyi say soxna bàyyi say doom bàyyeekoo nag ci mboolem wàll yi nga xam ne ñoo wëroon Kaolack kon gox bu nekk rek mën nga fa génnee kenn tey ne kooku bokkoon na ci taaliba yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon jàngal jamono yi mu nekkee Saara waaye ya mu doon ci réew mi demoon na ba jéggi réew mi am na ci taaliba yi ay taaliba yoo xam ne ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo frontière ak Sénégal ñoom foofa la ñu bàyyeekoo woon ñoo fekkoon ci sëriñ bi bokkoon na ci am na ñu bàyyeekoo woon Mali ñoo jàng si fi am na ñoo xam ne Guinée Bissau la ñu bàyyeekoo woon ñëw jàng si fi am na ñoo xam ne Guinée Conakry la ñu bàyyeekoo woon ñëw jàng si fi waxal lu ma jaraat ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñoo ñii te ñu ngi doon jàng ci daara jooju am sax ñoo ci xam ne itam Tchad lañ bàyyeekoo woon kon da ngay gis ne am nañu jógee Mali am nañu jógee woon Guinée Bissau am nañu jógee woon Guinée Conakry am nañu jógee woon Tchad ñu ñëpp nekkoon ay doomi réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër déggoon xam-xam yi sëriñ bi déggoon itam njàngaleem sëriñ bi mu tax leen a laxas doon ay borom kër bàyyi seen ak njoboot ngir taataan si xam-xam boobu nga xam ne moom lañ dégg ci sëriñ bi kon daara jooju ëmbën na ay mbooloo yu bëri waaye li mu ëmbën ci mbooloo la mu ëmbën ci ay matière ñoom ñoo ëppoon ndax lu mot fanweeri matière ak juróom-ñett ci xeeti xam-xam yoo xam ne benn bokkul ci ak sa morom xam-xam yooyu sëñ bi daf ko doon jàngale ci daara jooju am na ci xam-xam yoo xam ne tumoranke nañ bu dégg leen sax daanaka xaw na rër léegi waaye yi ñu ci mën a génnee rek mooy doon na fa jàng dar si feq doon na fa jàng itam nax wok sar mooy grammaire ak conjugaison wax lu ma jara doon na fa jàng itam tajwid mooy atte yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiko bu mën a jàngale jàng alquran doon na fa jàng itam rasmuk tafsir doon na fa jàngale itam asbabu nuzul aaya bu nekk lu tax mu wàcc ak fu mu wàccee ak ci ñan la wàccee doon na fa jàngale itam annaasikh wal mansuukh aaya bii lu tax ñu fomp ko ak ban aaya moo ko fomp ak bii buñ ko fompee ban moo ko remplacé kon yii dafa doon ay élément yoo xam ne soo bëggee jëfandikoo alquran lii foog nga xam ko ndax atte dana wàcc am atte bu ko dindi atte dina wàcc ci béréb wàcc ci béréb sax ci beneen béréb dinañ tudd lenn ci atte ngir ma bëstan lu bëri li yëpp dafay am loo tax mu génne woon ko nansir ak mansuur yi doon na jàngale itam hadis ndax nit ñi dañu yaakaar ne hadis benn xeet la waaye hadis téeméer yi wala boog fukki façon ak juróom-benn xeeti hadis am nañ kon yow ba nga mën a wax ne hadis bii wér na wala wérut jekk na wala jekkut
baxna wala baxut fokk nga jang xet hadith yoyu soko xamul nak khala rasulullah yonentou waxna rawahu nangame nga ci xam xamo dole hadith bi xamo ndax daif la xamo ndax sharif la xamo bo xiyene xet hadith yoyu jeex kon señ bi don na jangale kayati hadith yoyu andako mustalah ak matun ak asanidi don na jangale itam fiqh ak usulam don na jangale itam mantiq mom señ bi ak qadaya yi ak askali don na jangale bayan ak badi ak maani don na jang sax ak tib moy so composer aya bi bolé ko ak aya bi bolé ko ak ren bi soko joxé jang ko ji mu wër almu tib moy médecine don nako jangale té bu len faté né amna ak tibu nabawi amna téré spécial yo xam dañ ko bind té du ko médecine bu yunit yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ñu ci ay faj mbolém galankor yi nga xamné ñoy faral di jaar nit jangale ne itam at-tabaa'a moy bind yi nga xamne ci lañu bind doom adam nga xamne doom adam bu nek soko xolé yow da nga xam ci ban xet la bok ci nit ñi loolu itam benen xet xam xam la bo xamne seen bañ doon nak jangale doon na jangale itam masaha comme nim doon jangale hisab loolu nak ci la daane ñu bari al-hisab al-adadi ak al-hisab ar-raqmi calcul bo xamne bu numérique la ak bo xamne ci lettre yi la te bu len faté né chiffre da fay wax motax lélé nga dégone ci borom alwayu gatt yi doñ ko togn né señ bi xamul du chiffre chiffre bes boko génné ci aduna aduna tal di jeex waaw té loolu itam bokkona ci li nga xamné mom señ bi doon naka jàngalé doon na jàngal itam al awqaf waqfi doon nako jàngalé doon na jàngalé hikma ak maqulat doon na jàngal itam handsa muy wal mathématique waye ci buntu géométrie don nako jangale itam don na jangale itam ilmul aroud moy musique ak lam nek ci ay buntu ak ay natukay yo xamne ci lañuy natou wey bu xam ndax baxna wala baxul don na jangale itam kimia moy science physique ak physique ak physique ak chimie lo don nako jangale yagul sax bu ko baye ndax nim ko don jangale fe non la ko don jangale ci école bi sañ heure bu dugone di waga def physique wala chimie man ma don and ak mom mu bind ba paré ma dess ak même ci tableau bi recopier ko mu jangale dal di génni ma expliquer xalé yi kon ba ci ay fanam yu mujju sax xam xam bi mu ngi ko don jangale wat don na jangale itam ilmul kalam don na jangale itam ilmul tasawuf moy sufisme don na jangale itam taswiyatun nafs ak ilmul riyadiyat moy mathématiques don na jangale itam tarikh moy histoire waye don na tanglem geographie moy géographie comme nim don jangale ilmul nafs ak ilmul falak moy xam xam bi diw ak xam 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 doom adam moy kan ak moy lan kon yeepp ay xéeti xam xam la yo xamné sëriñ bi doon nako jàngalé jamono ji nga xamné mu ngi nekkon fofu ci kaw la way mbokk yi and ak li lepp bu len faté sëriñ bi dundam ci bi kaw la su ngeen déglo ay cassette am amna ay jaar jaar yu metti yo xamné sëriñ bi jaar na ci nena len bu daw yegon ci wotom amna ci birib yo xamne su ci yegon ci kawla da fay wacc auto bi ndax da fay fek dembam moy lan da fay fek ay talibé yu yoré ay pot di yelwan yelwan gogou don histoire ci mom ndax buñu faté histoire da fay dello wat bopam tariqu yuridu nafsuhu dembu da fay feñal bopam tay tay di feñal ëlëk kon jamono yi nga xamné mu ngi nekkon talibé don yoré pot comme talibé yoyu di xey lekkam dal di jafé nanam dal di jafé ndoxam dal di jafé li lepp mu diko jaayante ngir bes bo xamantene su dikke dina gorel aduna bi ci wala xam way ci laal rañale radiyallahu anhu yalla dimbali nako ba li epp ci lolu ligey nako kon yalla nañ ko yalla fayal motax su yexi won ci bëgëb yoyu da ngay gis mu tok wala mu wacc otom wacc tok ci suuf ak talibi talibi dal diko wër muy genné limu yox diko jox talibi lolu nak ak cyant la lolu ak cyant la
jëf la jo xamne da fay feñal ak tiant yont yalla daawuda biko yalla di digal ak tiant def ko ne i'malu awal ala daawuda shukran way nak wa qalilun min ibadi yashku jëf leen yeen wa keur daawuda jëf jo xamne da fay woné sen ak tiant ci sen ak borom motax señ bi su yegg ci won fofu da fay faral di wacc ci mbokk talibem yoyu ak luñu doon goné du len sikhlu ci sen tilim du len sikhlu ci sen yere yu tilim du len sikhlu ci sen xif waye dañuy tok ci eutam waxtaan ak mom mu kaf ak ñom re ak ñom ngir sant ci yalla bu baax kon yalla nañu ko yalla fayal bes jotna mom serigne bi soxna su baax yalla na yalla yok mbaxam ma wara dem julli ci juma ñu dajé mak soxna ci biir ni bi mun ma oustaz mun ak an mun ma so démé so jullé juma mun ba ci rakabu mujju bi mun mun ma nang fa yag lool nga ñaanalal ma soxna ci ndax bama nekké kawlak heure buma lekké lu neex mom momako joxon heure buma solé lu set mom momako joxon way heure buma nekké ci jamm yalla ak mom kon soxna ci participer na ci suma dundu lo xamné wallahi mun mako fay kon lu neex li ñuy dundu tay banex bi ñu gis tay tar bi ñu gis tay wallahi soxna si man a mune ma bok na ci ñinga xamne ñom ñoo liggey loola soxna soosu man ak cheikh ibrahim and nañ ubil ko ben juma bo xamne mom moko tabaxal bopam yalna yalla yeureum ko yalna yalla yok ay fanam astaghfirullah te yeureum ay wayjuram ba lepp lu mu bëgg liggeyal yalla yalla fay ko ko ci barki yunus sallallahu alayhi wasallam benen nga ñew bo xamne señ bi neen dafa febar dem ci ben hôpital bo xamne élève yi lañ fay fajj bi mu démé rang ba bëgga dé dem né mu ngay yegg ñu né ko fan ngay jàngé mu leen man talibi la ñu né ko fi talibi du fu fajj mu dal di génn ak yéréem yu tilim génn ak touti gu ko waji toutil fekk xamul né ki muy toutil ni ëlëk aduna mom lañu jox nopp mom lañu jox nopp kon radiyallahu anhu yalna yalla yeureum ko kon ñu mbambastan dal fofu ci kaw la dal di jall itam ci tawrusani tawrusani moy ñaarali dund serign bi moy bi mu joge kaolak ñib ci jang en 90 samp école bi nek professeur bo xamne day jangale ci kërëm ci majlis bi wëlbeuteku jangale ci école bi waccu ngon jangale ci préparer école bi kon koku da ngay gis ne kon dund gi dund ak serigne bi yepp fofu jangale ko defal tawru bobu nak mo gëna tar ci dund serigne bi ndax bobu serigne bi ré sax do gis ci mom serigne bi so jakarlo won ak mom da ngay fogné gaynde la ci jamono juju jakarlo ak serigne bi gis mu kaf wala mu ré tan bobu lolu amul mais bobu xamna ne ñipsina te ñipsina fess del ak xam xam waye indi itam ay ijaza yo xamne ken xamul ni mu tollu moy bi mu ñipse bitim rew ndax après daara ji dafa dem jang legi bi mu ñipse nak ci la delu ci école bi la ca gëna metti moy nek ci all bi di jang bo yalla may la ngal am ijaza nga yaakar ne sa ijaza yoyu so ñewé da ngay dem nek ambassadeur wala da ngay dem nek attaché d'ambassade wala nangam wala da ngay nek professeur legi nga ñipsi fekk fi wayjur bo xamne dafa sey ci yalla wayjuram bobu di alhamma radiyallahu anhu yalla ko yalla yeegam mu ñew won ko ne papa man kat ñipsina inna ijaza nangam mu ne ko indi ijaza yi ma xol mu jox ko ijaza yeb mu yëkëti der bi tek ko ci ne demal nga liggeyal yalla mo gëna wo mbokk yi ku jang lu upp juroom fukki at ngir ñew liggey nga ñew ñu ne la keyit yi nga indi ak keyitu sukar la yamale way jëlal keyitu sukar yoyu nga lem ko nga yëkëti der bi bu mu jox nga roof ko fa te fatte ko kon tarbiya bu metti la won motax mané tawru bobu moy at tawru sani ci dund yonenti serigne bi tawru bu metti la serigne bi di tek kala ci bopam di dugg ci école bo xamné mbari gatax la so joggé mbeuk banti su ngalawé do mëna jang ngir poucher señ bi do kala naram nek ci école bi di baganté nek ben professeur bo xamné la nga yoré ci ay classe kan xamou ni mu toll multi grade classe du jeex nga yoré ko señ bi nek ci
dem ba ci gënaaw kërëm mu def fa jardin ngir lepp bu baña aju ndax yoonu sallallahu alayhi wasallam ba mu tollé ci liggéey dafa dem né nañ ko jox gatt yi mu dem sammi ko wala bok nañ ko jox mbuus mu gaddu dem jaay biñ ko laajé lool lutax mu né dama bëgg doon ko xamné lamay gallu ci ko nit ñi dama bëgg liggéey ngir dundu kon señ bi itam ci ndjel beenam lolou la tan doon ak limu jang ak limu dox ak limu wëk wëlbeuti ko ñirti waat papam diko jox dundu lolou dafa metti won ci mom bu daf ko doon duggal sax ci ay projet yu bari yo xamne mom señ bi mo ci doon taxawal bopam moy fofu mu dëkk tay di kërëm gi fofu danaka tolam la wo mu defon fa jardin gas fa ay tête ñi nga xamne bo seen gis gis dafa gattone da alquran di wax innam yarawnahu baidan wa nahu qariban ñi nga xamne seen beut dafa katarat ñoñu di gis ne señ bi lim wax ne mom la indi ci ay diplôme warul ko mëna indi itam walbatu ko nek ci all bi wala nek ci mbar mi way andal li yeb mom xamna fako wayjuram jëme wayjur wi ne ko legi tundu bi ñu dëkk dafa lendem té yaakaaguñ kenn ku ko léxal tudut yow lendem gi nak kinaaya la ndax boba ak légui ci fan yi la do am lam waye lim bëggoon wax moy yalla raflé na fi ciir ñi ci jaamu yalla bëri wuñ ñi ci xam ni ñoy jaamo yalla bëri wuñ ñi ci bëggante bëri wuñ amul benn dëkk bo xamné sañ nga fa bayé ko jaar benen dëkk loolu jël nga say motuka yu ma dal di dem keur ga yenu ci bopam bi ben saxu ciment di ñew tassé wayjur bi té bo mu ngi wo té su paré moy tafsir alcorane légui wayjur bi mag bi dal di ko gis né ko ah vie mu ne ko ah mu ne ko li nak li dis na dé mu ne ko way sa ndigal ko gëna dis bay sa ndigal bañ ko def lolu mo gëna dis ci man yenu saxu bi ci digg wéru ko wi mu ne ko ha mu na muneko comme que day yenu nga saaku ngir fonku ndigal wallahi man djelna li nga yenu tay di ciment def ko sa loxo nga koy wolbeete diko soté ndaké nu la nexé doko musa ñak ba aduna fukki kon gis nga ci tabax juma bi wolbeete ku dem moul école bi jangale bo ngone jot nga dem defi tafsir paré nga jangale wat ci ngone gi paré gudi nga ñew jiti nafila gudi nga joxe wat benen tax kon señ bi li mo nekkon dundam fi tawil awal ba 97 man ci la ko fekk ci école bi ñu bok man ak mom nekk ci école bi waye nekkine bo xamne tanawub la dañuy awlanté classe yi danaka man ak mom ben misal rek ben bes madame yendu ji fa ñu yendu ci nigam si ñu bëri fi xamnañ ko ñu yand bo ngone suma ne ma nga ñibi rek mu ne ma togal suma ne ma nga ñibi rek mu ne ma togal ñu tok ba ci kan mu ne ma togal ñu and julli takusan ma tok ñu dem julli takusan biñu julle ba pare mu yobbu ma ci mihrab bi yeketti wat benen sajada rocc ben sajada bi 3/4 bi dama sajada bi dama bëgg nga yobbu ne ko ah mu ne dama bëgg so démé nga ci julle sajada bi sama mam mo ci doon julli té la ko doon netti sama mam bi paré sama papa di ci julli man bima ñib séñu lalal mako may julli ci koom légui yebul sajada bi so démé nga ci julli té nga ñaanalal ma sama papa ndax lepp lu wayjuub di def ci doom pour doom yegg ci fu baax sama wayjuub def na ko ngir mam kon mom tam yalla naka yalla fay inshallah ci nang go nga xamne mom la nang doon wayjuub ci jamono yoyu comme que dafa am mission bu ko señ bi joxone gogu maggi te moy tundu bi xatna tundu bi lendem na tundu bi war nañ ko taal mo taxone jamono yoyu semaine bu nek danaka amone nañ conférence bo xamne dañ ko doon def ci école bi conférence bobu Ibrahima Ndou Khalil moko doon jël diko tek bi yalla defé
ñu toxal ko mom Ibrahima Ndour yobbu ko Djourbel mu yobale cassette yu Djourbel bokku na ci li nga xamne mo feñal serigne bi ci ñaari région yi ci lañ ko ñi ka xamé conférence du doy war thème yoyu soko indi waté tay da nga nan ki wax li nekul moy serigne bi parce que la tax néna len bobu dafa nek ci tarbiya bu metti bobu dafa nek ci tarbiya bu metti néna la ñëkke ci tarbiya moy indi say diplôme ñu nanguko né dama nga liggéeyal yalla légui mo taxone mu def ci thème yu bari defon na ci arif bil hayawan am yermane ci juri defon na ci la négritude azunoja defon na ci al mashayikh serigne daara yi defon na ci awliya illahi walu yalla yi kon conférence yoy tay soko indi waté da nga nan ci doon def li du serigne bi fan yi passé muy ben wala ñaari at dajalé na conférence yépp dugal ko ci enveloppe ko señ bi muna manako conférence yi day dama bëgg nga gardé ko ci école bi la nekkon ci bureau bi té dama bañ mu rir ndax conférence yi li ci nekk muna manako da fay war rek bës jot ñu dajalé ko def ko ben livre muy muhadaratu cheikh radiyallahu anhu conférence yoy tay yaakarna enveloppe bi bu tay ji mu ngi bir neegam señ bi wolbeete ko ubbi ay cellule ndax xam na né xalé yi mën na leena récupérer waye mag ñi mën leena récupérer té dafa am ben mag mo mossa wax né so démé ci dëpp néna na nga gëdj gëdj yu ndaw yi muna waye yu mag yi bayi leen fess na mel non bu faré kon su récupérer gono yi nga xamné ñom ño nekk ci joti jang mu den di jangal war na itam ci biir jangalé momu ñu lawalalé ci seen wayju yoy nga xamné ñom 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 la xalé yi di fekk ci kër gi pour sé nekkine ci kër gi mëna noy su féké né xalé baangi jang té way juram yonam nekkul ci jang xam sax lañ moy jang kon xalé bi jangam pour mu soti dina don problème comme que lool la dafa am nak sëñ bi né kon légui nañu féré bu dëkk bu ci nekk ci dëkk yoyu nga xamné ño wër dëkk wayam bobu di sañ ñu ubbi fa ay daayira daayira bo xamné kenn ku ci nekk ci wa dëkk bobu dañu lay jox benn bis bobu su joté ñu yobbu ben thème dajalé magña ci bir jakkaja wala bok ci eut ba wala ci penchima fañ doon teggé lamb difa teggé sabat difa rité difa yololé mune de place yoyu na ngeen fa dem ngeen tok fa waxtanaat ak ñom su ko défé sëriñ ñu ci commencé nak di dox waye fu ñuy dox ñok sëriñ bi ñoy and al bobu yépp daf ko dox ak tankam ndax bobu amna ci lum nek suma joggé won ci basor di ñibi war vélo suma yexé daf mënaan bayil vélo bi monako am mëna dox mune dama bëgg ngay dox so xeyé na nga jël sa course jaar ci tan bi so wacce nga jël sa course jaar ak ci tan bi néna so jaaré ci tan bi amna ko andal muy warit amna yu muy def ci yow diko wax ci yow yoyu so togué ba gon nga dajalé ko rek xam xam la bo xamné wonko ñu gay dalay doon kenn mënu ko titi li mo nekkun dundam ndax kuy dox yaangi waxtu kon kuy dox di waxtu amna ko andal té warit bobu nga andal nak mom la néwon nay wét di dox di and ak mom kon lo gis nga loloy tax muy faral doon dox mom kenn ndeysaan yalla nako yalla yeeram bes jot na muñuy netti dafa and ak yalla na yalla yeeram ko al muraqib mustafa ndaw ñu joggé ci baso am ben charrette buñu arrêté señ bi nako bayyi mustafa top borom charrette bi rek bu sonal señ bi ñu dal di duggu charrette bi bi ñëwé ba ci digg yoon bu charrette bi ak na ya dog ñu kepp ñom ñaar muñako li la doon wax mustafa bayyi deug ak bop seug bi ku baxone lu yalla nak yalla yew su ko defé ci biir jangalé mom ci la ubé conférence yoyu nga xamné tay mo jour mbolém dawaïr yi bu juralé daïra bi tay nga xamné ñom lañuy waxtanal moy daïra bu al baladil amin kon nonu la señ bi jëmbaté jamm indi wat ak mboko ba taxna ci bir njangale mom li ñagason ci bir bok gi ñagas bobu deñ tay lu la neex duggé lu la neex génné amatul xéet bo xamné dana ciof benen xéet bu nek señ bi dégg na ko ci diganté bobu moy tawu salis
ndax bobu la bayyi shariatu bobu nga xamne mom la don waxe ci atawul awal duggu nak al haqiqa duggu itam at tasawuf tasawuf nak ak al haqiqa du mosa neex ndax wax la jo xamne deg ko dafa jaxé wax la jo xamne leleg da fay dépasser deg ñineen ni and ak itam wayjuram bayé ko gënaaw gu 10 señ bi amu daayira bu koy ziaré na leer señ bi amu tool buñ koy bayal amu daayira bu koy ziaré ji bëggul tool buñ koy bayal soxlawul ziaré bu koy jox addiya soxlawul talib bu koy jox addiya kunaga dundé nonu nak té say morom réewuñu la dañ la sikkel bis jot mu gis né fiñuy défaré bakkan yi paré na moy jumaaji waye jumaaji pou mu bax fokk école bi taxaw école bi moy bax taxawal nako jumaaji téggu ci ñu fay jaamo yalla pour défa ruhi mu def nak hôpital bi fiñuy défaré jëm ci côté bobu señ bi ligéy na ci lo xamné kenn mënu ko jéxal bul faté né ben soxna su nékkone jigéncho soxna su nékkone jigéncho mom mësa am tawat bi di jalis ñuy changer dérétam sa su nék ak way sa su nék tok bo bes médecine wala médecin néko fimné ni mom dem rek mo ci dess amna ben wolleur señ bi mu mësona xamanté bu xamanté koka ndaw sa nékkone Paris wala France nékkone domi maire bu fofa mu xamal ko né man dé amna señ bu ma xam Sénégal yaakar na né suñ ko gisé mu ñaanal ñu yalla dina ci def jamm ci kuñ né juroomi fan wala fukki fan ak juroom té sa la sa dom déssé pour dé ñu ñew wax ko señ bi né na ma biñ ko waxé yena mom febar bi kera la ko doora dig te mu wara faj febar bobu neena mu jog rek and ak dogu dug ci bir rawdu mamam neena mu fekk fa ay xob bu ci nek mu bind ci lenn du ko leral mu ne xob bu ci nek mu bind ci lenn ñu del lenn lolu yobante ko waja nan rendez-vous ba jot daga daluko ñu yobbu ko ñu contrôler gisatuñ ci mom jalis way jugo wa wu xele bu jigen boba adjoint maire bobu wala maire bobu nek ca Paris wëlbeuti ko jël alal bi du jeex yonne su ko serigne bi ne alal joju ñuko jox te mu jëlé won ko ci fajj neena deureum bi gëna tuuti su ko ci lekke neena du ko jik kon nako delo wat yalla mi bo fajj ndax yalla fajj ci la tambalé waxtan du dem ci hôpitalam bobu deg ngeen ñaata million la ci def muy kafi 111 millions neena mom la ci def bes jot mu am ben soxna su doon am dom ci sababu hôpital ñu yéggal ko ci charrette mu ñew ba croisement accident dal difa am mu dal di gañu dom ja dal di gañu señ bi tek ci beutam ne su heure bu ko yalla mayé astout lamuy ñëk def moy dina out bëgg bo xamné daf koy yobbu ngir julit ñi mënd ci fajo ak yombal bu mënti on hôpital baangi nonu lu mo nangami junné nit ño fa juddo té amul ci kenn ko xamné da ngay fay kon fofu doyna ci hôpital bi mu wëlbeutu ko personnel ba fa nek mom señ bi mu jël len en charge di len fayal bopam lañuy duggal neew la ko bëgg yoni señ bi nekku ci mu joggé fa tabax centre bi yeena mo gëna xam ndax néna biir piste Dakar bala doon jaar di out sidem yu mu lek neena benn bes jot mu gis benn mayga bo xamne dafa bëggoon motali alwam mayga yi souvent dañu jang te amul ko ko motali señ bi itam mën na motali alwa waye amul fu muy réré ñu daldi échange ñom ñaar légui señ bi nako motali alwam mom ngon gu nek na jox señ bi réx ñu nekké ca ba yalla def ci biir togaay bobu mayga bi doon tok hãn ak señ bi
am ci benn jigéen boo xam ne da doon ñëw, waaye jigéen jooju saa su ñëwee ñaari minute rek mu am góor gu ñëw lëng yóbbu, su defee ak moom 15 wala 20 minutes mu del siwaat ba ci kanam keneen jëlaat yóbbu, mu toogaat ba ci kanam mu del siwaat. Mbirum jigéen mi nag xaw a jaaxal sëriñ bi, lu tax du toog, ndax di dem di ñëw. Benn bés mu laaj ko moom mayga bi, sëñ bi wax ko mayga bi laaj ko, mu dal di jooy jooyu métti moom xale bu jigéen bi. Xamal ko ne jëkkëram lu nekk la ko defal, mënaloon ko léppam, yàlla mi daratewut bés jot mu indil ko feebar. Léegi mu doon dem di fuutaani di ñëw di ko dundal, dem du nàngam di ñëw di ko dundal. Léegi dem na ba fi mu nekk nii boroom këram lépp lu muy def fam tëdd la koy defee, léegi mënatul génni bàyyi ko. Léegi su bëccëgee mu nekk ak moom di ko defar bu guddi, mu dal di ñëw ci mayga bi. Su ku am ñaar fukk dem tëdd ak moom, wëlbatiku mu ñëw toogaat. Ku am fanweer ñëw tëdd ak moom, mu récupéré fanweer ñëw toogaat. Su ko defee journée bi soo amee juróom fukk wala lu tegu, mu dajale loolu dem jëndalee ko lekk boroom këram, jëndalee ko naan, del dal di ko yóbbu. Lii ñu nettali ko sëriñ bi, mu dal di ko métti lool. Ñu nettali ko mayga bi, mu dal di ko métti lool. Ñu ne ko ndax su fekkee ne garantie nañ la añ, garantie la reer, garantie la ndékki, mën nga bàyyi loolu? Mu ne suñ ma garantie lay añ, garantie ma ndékki, garantie ma reer, amatuma soxla ci biti. Mayga bi ci ndimbalal sëriñ bi, sëriñ bi ne ko kon garantie ko loolu. Même su fekkee man li nga ma doon jox da nga koy bàyyi, te nga garantie ndaw si lii, maa ngi lay ñaan nga bàyyi li nga ma doon jox te nga garantie ndaw si lii. Mayga bi ne ko kon danaa ko garantie. Léegi ci biir garantie boobu ci la sëriñ bi ñibsee encore, xalaat ne jigéen jii nga xam ne mu ngi jaay boppam parce que dafa amul pexe. Su fekkoon jigéen ji mën na ñaw, kon ci biir këram lay toog di ñaw. Su fekkoon ne mën na cuub, kon ci biir këram lay toog di cuub. Su fekkoon ne mën na togg, kon ci biir këram lay toog di togg. Waaye lii li ko ko xañ yëpp mooy dafa amul métier. Mu ne kon ndax man ëllëg su ma yàlla maye wërsëg du jaadu ci man wala mu yàlla ci man, comme que yàlla wan na ma lii gita ŋaas, ma jéem a fexel xale yu jigéen yi béréb boo xam ne ñoom danañ fa nekk jaamoo fa yàlla, jàngee fa alquran, xamee fa naka la ñuy jaamoo yàlla, en même temps wëlbatiku jàngee fa métier ba ëllëg ku ci mën a sëyi ci sa jëkkër su natt bi ñëwee sa kaw nga xam naka ngay géré sa bopp. Ñoo fi am milliards ci seen xel dañu kenn. Kon loolu ci xoli sëriñ bi diggante mag jaam yi. Am na ñaari bés ci dundam. Benn bés bi nisu chaban la, dama xëy dugg mu ne bëñam muy métti moom sëriñ bi ba néwi. Ma ne ko sëriñ bi mu naa ma ne ko ndax da nga mën a julli tey, mu ne ma yàlla baax na. Waxtu wa jot sëriñ bi di ñu sonju ne na ba ñu génnee ko. Ñu génnee sëriñ bi mu ñëw julli, nee na bi muy amat ñaar fukki rakka lex bi rees na, bëñ bi mittitu. Mu julli téeméer rakka yeeg ñun ba pare, mu ne ma gis nga yàlla cheytaane moo doon jéem a gàllankoog suma dund. Kon moom da doon xeex ak cheytaane saa yu ko dikkalee encore. Bëri na koo xam ne nag daanoo tey cheytaane la daan. Mën nga ko, tollo nga fa, am nga capacité bi, nga fa gëddan tëgg anaan ya nga dal di yàqule. Sëñ bi amut lu ñu ko joxoñu baaraam, nee nañ day soppi xaalis, ndax yow da nga mënul am xaalis te moom mooy am xaalis. Nee nañ day ñengo, wax nañ ko ko. Nee nañ naari ñoo koy financé, nee nañ. Waaye su fekkoon ne loolu am na, kon tey du feeñal loolu. Ndax sëñ bi lépp lu mu doon def ci dundam bi mu fatoo ak léegi amut lu ci tardé. Waaw ku julli mën nga julli, ma lekk temps yi gaay ñu may ñu bëgg mu julli. Waaw kon daal ci sëriñ bi bëti ñoo xiif, ndax am na ci bëti ñoo xam ne gisuñ sëriñ bi te bëggoon nañ ko gis. Waaye nopp yi moom lekk nañ ba rek. Seeni mébét ak seeni bëgg-bëgg yàlla na leen yàlla jàppale. Fa ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg. Ñi nekk ci biti itam yàlla na yàlla dàppale leen, yàlla na yàlla dimbale leen. Di ñaanal itam njoboot sëriñ bi yàlla nañ yàgg ak yéen. Di ñaanal itam seen sëriñ waaye seen coordinateur nga xam ne moom la leen sëriñ bi boole toon. Ah yàlla na yàlla dëgëral seen diggante gën leen taxaw. Moom du xalifa, maa ko wax man. Cheikh du xalifa,
ndax khalifa moy ko xamne ki fi nekkon def fi joge nga door fi nek kok lañu tuddé khalifa cheikh dekt mo sa nek ci kanam bayam kon du khalifa su fekkon khilafa ñaar la dafa am haqiqi ak ma'nawi khilafa haqiqi moy bi nga xamne dang koy nek ak ki nga don khalifa am ngeen dundu yeen ñaar nga nek don loxom don tankam don gemeñam don lameñam don siporam te li cheikh def nako ak papa bidian bi nak bi ci dess moy bu maana bi da fay jog ci chaise bi ñu la kay tok ci chaise bi mu togo ko amul solo yalla yalla def jamm yalla yalla deugal ko ci bark yonent bi deugal mbolem jobol di ñaanal talibe yi nak yalla na xalis bi beuri talibe yi na xalis lañu yalla yalla may la xalis beuri ma walé yow nga am rek jamm inshallah di ziaré sa mbokk natanga yenen journaliste yi nek ci yenen deugue bi na len di ñaanal yalla mu defal len jamm ñom tam en tout cas contane nañ dal heure bay xat waxtu yu xat waaj day amul waye inshallah namon nañ beggon nañ lu upp li waye nak ma xamal len ne ki ñu bëgg wax ci mom da ngeen ñuy may fi ak ay at ñu jang ko xam ko dooga mëna wax ci mom liñu gis rek lañ mëna netalé gum waye li neub mo upp lim ñu neub mom mo upp ndax musul bëgga feñal bokkum nek na feek ñun di kaf ak ñun di reer ñun di ñu naxtan bu dem baye juuf suñu yalla dimbalé lim fi defoon yépp ñu xam ko yalla ñu yalla dimbalé da ñu ngi am yaakaar ndax yagna sampna deugural na formé na kon inshallah yaakaar na né lepp dina mëna leer inshallah yalla yalla dimbalé na assalamu alaykum wa rahmatullah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin amin paté caractère bi nga xamné ak dimension spirituelle bi nga xamné mom la seen do donc moy ñu stemplé won ak bi nga xamné dafa waccé won bopam ak ñi nga xamné waaw ñi nga xamné dafa waccé woyé falon bopam dal donc nit ñi dañuy gëna focaliser ci diplôme bi paté dimension bu nga xamné seen mom la doon tuddu donc da nak bo xolé wax nga ko bi mu joggé jang bi do ñew nek ci mbar ci jang l'islam ba paré ci defar ci ko waxati jamais ci gënaaw kër ci ci donc yoy yëpp dafa nek yo xamné ay affaire xamné ci mu doona war na ci la tek loxom dal donc bu ko xalé mom dal ci loxom ensuite mu né lan lañ mëna japp pour jangat ci nga xamné muy nit ci cheikh muy Samba Diallo ni nga xamné lu mëna jangat ci mom dal dans son ensemble ensuite ndonom lan mo nek mebet ci ndonom lan mo nek djuktuay avenir la ak li nga xam mom la fi baye naka lañ koy sayto donc lu mo nekkon question président Ousmane Diallo donc su bako démarré ci ma tout ci France que peut-on dire de son héritage quel est l'avenir de cet héritage moy dans li nga xam mom la ci koy ndonom tan lan ci mëna lan ci mëna ak lan ci mëna sayto dal ci kalam amba Ousmane Diam aussi dafa ma poser question mom dafa bëggon xam naka la xiyam bi gënné won jogé won Sénégal gën di dem jang bi ci rew mom naka la gënné won dal na ko def comme dafa yagoon du muy gën dafa yagoon donc mom bëgg na xam naka la ci so bon statement da naka sé bi am na yam yi xam né ci ay audio ci doon ak yo xam ci doon waxtaan mais féké ñoo bëgg ci ñu waxtaan di naka la cheikh bi gënné won pour dem jang bi ci rew lolu ensuite mon est quelles sont les stations adono bi ni moy ki wu Ibrahima Sarr bi Ousmane Diam bon tay wala Ousmane bi question bi na yow oustad ya yow Ousmane Diam posé mon yow naka nga def bo xamanté Cheikh Mouhidine Samba Diallo donc Mariama Sarr aussi posé na question est-ce que livre yi nga xamné sen bi mën nako est-ce que traduction du français jappadina voilà en tant que question bo xamné ni may solo ci ci mou né le comportement à adopter pour être disciple de Cheikh Mouhidine donc ki kan moko poser ça Souleyman donc mo ngi man ci solo ci ci mou né naka la ak talibé bi nga xamné ni mou yo talibé talibé Cheikh Mouhidine ya comportement la wara abdal donc voilà en gros parce que question yi nga xam dou très rapidement donc c'était pour notre petit Maurice Diwa de rapidement commencer c'est donc on est prêt pour le sacrifier aussi commencer de oui
kon defofu la nekkon bu ñëk ci ngeen di dégg sëriñ bi mo ne ñi mu andaloon yëpp ñu ci bëri daanaka moom moo leen denc ci désert bi ndax dem nañ ba amatu ñu ñu lekk amatu ñu ñu naan kii gaañu mu suul kii gaañu mu denc kii gaañu mu gént yàlla def moom mu jàll boobu muy wëñeeku si ci la indi bagage yi ki mu joon a gaañu radiallahu anhu kon dama la bugg a wax ne bi mu jógee Irak itam ci la tàmb Libye fa la tàmbalee nag di dugg yeneen réew yi di dugg yeneen réew yi ba mu ngi dem Baghdad kon daal sëñ bi da ngay bugg a wax ne dem na mais par aventure la demee woon waaye dem na itam ak coono bu métti amuloon bourse ngay lii lépp nag xam-xam moo ko jaraloon incha allah radiallahu anhu kon lii mooy li ma lay jox ci déplacement yi sëriñ bi ci wàll gëstu xam-xam. waaw sëñ bi moom ku nekk xam na ne benn slogan la amoon mooy majdul islaami fi tawhidil kalam sëñ bi moom lii la gëmoon xam nga li tax mu gëm loolu dafa am benn bindkat bu ne fal nataawan fi martafaqna wal yanzur baaduna baadan fi martalafna fal nataawan fi mattafaqna wal yanzur baaduna baadan fi martalafna nee na li ñu ànd dëppoo ci li ñu ànd dëppoo ci ñun ñëpp nañu ànd defandoo ko leer na li nga xam ne ànd nañ ci ñun ñëpp dëppoo ci ne nii lañ ko war a defee ñun ñëpp nañ leen ànd defandoo ko dégg nga wal yanzur baaduna baadan léegi nag li nga xam ne dañ ci wuute nañ leen ci muñlante suñ buggee suñ dëkkin rafet c' est à dire ku nekk xam na ne tusubaa ñeenti rakkal kon nañ leen ko julli ñeenti rakk ku nekk xam na ne tusubaa ñaar rakka yu njëkk yi ci ngay jàng fatiha ak saar yeneen ñaar rakka yi fatiha ngay jàng ñun ñëpp d' accord nañ ci nañ leen ko defandoo quant à ñii 2 heures la ñuy julli nag ak ñii 2 heures et demie la ñuy julli nag ak 3 heures 24/24 dañuy julli 24/24 ñu ngi julli ndax heure bu nekk bu wàcc ci yoor yi am na ku mu nekk heure ci moom foo kàbbaree ne yaa ngi julmi soo sëlmalee am na keneen ku kàbbar ndax heure am a ngay door a jot kooka su sëlmalee kooku heure am a ngi door a jot kon su fekkee nag yow da nga ne sa heure rek mooy heure fa la problème bi amee dégg nga kon nañ leen ànd julli gi penku la ñun ñëpp ñu jublu penku quant à nag kii suy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee kii wala daal yi ne lay tàmbalee yooyu yëpp ñu muñlante ci kii suy julli dafay teg loxoom ci dënam kii suy julli dafay yoor nañ leen ci muñlante sëñ bi lii la doon dund xam ne ra yii sawaab asa an yaxtamil al xata wa ra yu xayri xata asa an yaxtamil al sawaab suma xelaat lépp jëfa jub amaat na njuumte ngi ci biir suma xelaat dara ci baaxu ci am na lu baax lu ca nekk kon nañ leen muñlante suñ buggee dund sëñ bi nag li nekkoon yitteem mooy kenn ku nekk la nga am mu nangul la ko la la yàlla may mu nangul la ko fonk la moom sëriñ bi ba su taseeg yow nangoo nekk taalibi sa ron lii moo nekkoon dund sëriñ bi lii nag nit ki bés boo fonkee bàyyam mu fonk sa bàyyi kon kenn ku nekk su fonkee bàyyi jàmbure sa bàyyi fonk ñëpp nag suñu àndee fonkante ñun ñëpp danañ am benn jubluwaay problème du ma sa am suñ diggante kon li ci njëkk daal mooy nañ leen boole suñu kàddu muñlante sëriñ bi lii moo nekkoon dundam su ko defee soo ñëwoon ci moom ne wala laali na mu ne amin nga ñëw ci moom ne wala daali na mu ne amin nga ñëw ci moom ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne baax na nga ñëw ci moom ne bismillahi rahmaani rahim mu ne baax na lii moo nekkoon dund sëriñ bi lii nag ku ko dundee ci nit nit ña danañ la bëgg nit ña danañ la fonk te da ngay dajale nit ñi sëñ bi ngay dégg mu ne jógee naa fii dem bàyyi ziare Baye Niass jógee naa fii dem naa ziare ji Touba jógee naa fii dem naa ziare ji limaamu sëñ bi dafa nanguloon kenn ku nekk mayam su fekkoon nag kenn ku nekk da nga nangul sa morom la nekk ci moom ci ay may kon problème du mos a am xam nga problème fa lay amee diw du dara man may dara loolu indi problème bi sëñ bi nag yàlla musal na ko ci loolu musal na njobootam ci loolu tey ci ëtam soo demee da nga fekk muy jàngale jawaaxu rasail bu Baye Niass da nga dem fekk muy jàngale masaalikul jinaan bu Mame Seydou Touba da nga dem ci ëtam fekk mu ngay jàngale Rilas Zahab Walaaj Malick nga dem ci ëtam fekk mu ngay jàng yawaqit kon amul kenn ci bu Alhaji Omar Ndaw nga demaat fekk mu ngay jàng Dia Ouni Reyni muy tafsir Alhaji Ahmed Dem kon kii nit la koo xam ne nangul na ñëpp ak kenn ku nekk te jëriñ la njobootam nag yar leen ci ñu nangul ñëpp lii nag su amoon rek jàmm na ñooy kon lii moo nekkoon dund sëriñ bi digganteem ak naataangeem yi nga xam ne ñoom ay sëriñ la woon ci biir Sénégal.
la ko xam mais man xawma ndax ma xama bokkum du ko xam wa maqama mbirum yalla la nit ki meuna tak sax te xamuko nit ki meuna tak qutbaniya nit ki meuna tak wilaya nit ki meuna tak rawsiya nit ki meuna tak watadiya ba xey de te xamul ne takon nako li nga xamne nak mu ngi ci sa biir te yegoko kan ka nek ci gannaaw num ko yegge wilaya dal xamna ne amon nako amon nako lool mo meuna la ko sedel mënon na la sédel né yonent bi wal yawon ndax ala inna awliya la khawfun alayhim wa la hum yahzanun xamna né sëriñ musul wagal nit musul tit ci nit kon waluy la won wa inna awliya allahumul muttaqun ñi gagal yalla ñoy waluy te sëriñ bi gagalon na yalla déewon na ci yalla jamuna yalla kon xamna né waluy la li mom xamna ko yenen maqama yenen ya nak yoy la meñ dikoy tud katrin question bu né sëriñ bi taamu ñu denc ko minatul jidan bu juwe nak motax wa xam nga nit ku nek ak fa dal sa xel legui amna ko xamne su genee aduna soko yobbu ci serignam rek neena duggal nga ko safa ma ngi jéggulu ci terme bi mo bëgga jàngalé ci mourid bu dé té boko touba pu mom safa la jëm talibé bu keu bay ñass bi gañu te yoboko medina safara la jëm oustad ndjay bu day itam te yoboko ci jilani safara la jëm kon problème bi moy nit ku nek fa nga am yaakar fa nga ne nañ la fa denc ñu denc la kon señ bi mo sant dekkam mo ñaan jëkkam tuddé ko bu ñëk ardu saadati suuf si nga xamne ñaan na yalla ku fa dem texé non la ko tuddé bu ñëk ardu saadati suuf si nga xamne ñaan na yalla yalla nangu na ku fa dem da nga texé kon señ bi munu da ñaan lool bu paré wolbeuteku te di fenen ñun mu tégaliñu fofu kon ñu bañ ndax fam teud lañu teud parce que li tax ñu naan nañ ñu yobbu ci seen wet da ngay bëgg intervention ëlëk ki dem Touba dafa bëgg bo mu su démé su keneen wat yëkëté yatam rek señ Touba duggu digënté mak mom mu bal ko ki dem Medina bëgg na suñu yëkëté rek bay ñass duggu ñu dégg kon señ bi itam nañu utal fo xamné suñu dawé ñu dem laq ji fofu kon li dal la waye du problème dédé du problème du histoire du lara mom mo jitu tanal bopam fofa wax ko bamuy dundu ne fi ma tok di conférence ci suma ko xabru la tok bes buma gene aduna na ngeen ma fi indi ah wasiya la nak testament dañ ko ka respecter ken duko attaquer c'est comme testament am lolou la won kon nañ respecter lam ñu waxon waye la tax mu def ko nak allah aalam yalla xam xam nga ñun liñu jaaxal moy ndonogu guñu mësu doona yow way ñun dañ yom ndonogi bobu señ baangi dundu ñun ndonogi biñ ko yéré bobu señ baangi fi ñu nekk tay ak mom señ bi waxatut señ bi defatut señ bi dindetut ñun ñoy wax ñun ñoy dindi ñun ñoy tek ñun ñokoy tégal ñokoy tracer ñokoy defal lu nekk kon yor nañ ko avant mu fi joggé ci la doon waxé né entraînement sous mété combat yomb dang doon yërem cheikh lélék man jogé na fi julli juma demb ci yeen gis nga ngan gogou may netti mboro 2 heures la jogé fi ak yow mu nga ak boy la 2 heures la jogé fi dem mboro yegg fi danaka 17 heures def conférence bi mboro ba mu tass ma julli timis bo diganté ma gué départé mboro ñew yegg ci rek mëna alé Dakar dama wacc auto bi jël benn auto dem Dakar té cheikh def na lu melno lu du jeex yek si rek mënako acca cheikh doon jogué Dakar légui bala ngay tégon mënou déllu wat Dakar señ bi jamano bu muju dafa tag dafa lay laké waaw mais li yépp so waxé mune lima bëgg ci yeen moy ëlëk du ngeen yek benn choono kon ndonoy sëriñ bi dañ ko donno té fekk mu ngi dundu ki nga donno nak fekk mu ngi dundu su démat su laqto itam yo faalé to lolu waaw ndax dundu nga ko paré rek mu ngi dundu kon ndonoy sëriñ bi amul problème ndax yag nañ ko donu te fek mu ngi ñun yalla na yalla def jamm defal ko kiko jël question benen bi mu ne far ngeen yo señ far ngeen xamanté daw lu reelu mais nak da leral rek señ bi man dama génné école en 99
nekkon ker soosé ke Alhaji Mohamed Fatta Saxo mom mo nekkon xadi titulaire bu tribunal bu Kaolack ay doom it ma len jangal ci radio lay waxé ni légui bima fa joggé ma ñipsi dem karam école ubbi ma bañ né duma dem ñu taal auto ker soosé jël ci ma karam ma ñipsi né dootuma jang tok si ba sok dab dam tok dama do fan mais bes jot na ma dem ke seni sar dima bolek serigne serigne bi joge ak wa sañ ñew def ci conférence conférence bobu kiko jité won mu ngi dekk ndiejen bay saxo ay doomi spacier ni yep fa la ñew ma and ak mom munena ko gungé ci conférence bobu xawma seeni sax xawma serigne bi sax ñu dajé ci dajé bobu seigne bi def ben waxtaan waxtaan ba mu tuddu ci wajuma mësa min ndax taan bobu man gawuma yu bari ñom platon ñom karl marx ñu ñu lag montant yoy waaw légui nak mu tuddu ci platon bo wax ben expérience bu platon def am ben xam xam bu mu doon jàngalé bo néné platon def na lolu té pa xam nga platon idéaliste la mu yone né platon def na lu mësa mel nonu té nak xam xam bobu mu doon wax dafa am ñuko akimo ci réew mi né ñom ñoko mom ñoko ci génné té fek na même platon bi nek doon julli sax def na lolu légui nak am ca mbolo ma ben serigne diaga bo xamné dafa bok ci benen koril gogou mu teb attaque serigne bi xex ma bay bu ñibi fek xamna waji ma dem né ko ya togn parce que sam bala ngay pes le xam da ngay fexé bo xam lamuy wulis lan la gis nga ki nga don wax ni mu nono xam xam pire la don wax te min li mu don wax non man luma jang la bo paré mom lim don wax toñul kenn xam xam la don gëni nonu am sum ben xarit ne yow dal dina la bolé serigne bi man nako okay du problème daïratu ikhlas moy ndeyu daïra ngay dig serigne bi ñew formé ci ko ci baso suma cousine binta moy président bi ñu o ma ma dem fekke dajje biñ ko formé ba serigne bi dama kon dama lay denk daayira bi ok bobu dama ko ma say maneko ok ci année bobu en 97 école tidji serigne bi yonne fi nana ñew ñu bokku liggeyal comme que ci tundu bi la def parce que man cheikh la def original cheikh la te sama papa talibé ma amala ñu ma won comme que ñun ñoo bokku benn baay bi yalla def na mom jangi won na ba ñew na sun papa wax ak pa ama mu nako wa legi na ñew su ñewé ñom ñaar ñu jappalante ma dem bi jappalante ak serigne bi ñuy liggéey ma mom ngir yalla cha lañ nek ca bo 97 ma bayiko fi dem Côte d'Ivoire bama démé Côte d'Ivoire bama démé bo yegg dama ko bind lettre ne ko serigne bi muna man ko man ñew na Côte d'Ivoire mais xawul ma indi lima ca metti moy temps bobu seigne bi mu ngi waja verset pour defi doctorat lim bëggoon moy man ma dess fi mom mo dem defi doctorat lolou moma ci metti ci dem bobu legi ma dem dal di tok bind ko lettre nak seigne bi muna man ko man de ma ngi fi Côte d'Ivoire xawma nak lan moma indi mais insha Allah ma ngi lay garantir ne heure buma xeye ñew sa kër lay agné heure buma gonté ñew sa kër lay dikké na del ci wat ligé ci gannaaw gi bobu wayju wal bu goba ngi fi ci la wayju yu gañu suma dom ci la gañu waxuma suma dom Mohamed Nazir waxuma ko rek mais sama dom Zain Labidine domi serigne bi la mom la tuddé hôpital bi way def mako seddo mañu fekk yalla def lam def ci mom motax dom jama yalla mayat muy goor Zain Abidine bobu la ko tuddé ngir diko xolé kam ma seddo ma ñipsi xey o ko téléphone man ma kagn nga ñew man wa mën ma ñoo leg nga fekk sama ci kër gi non la bubé sama bagage agnéwuma suma kër dama joggé Dakar wacc Mali 9h jëlat Mali ñew Dakar fanan ma Dakar dama wacc avion bi jël auto ñoo fanan ci wasso bo set ma wo ko téléphone ci télécentre bu Famis mën ma gaawlu ñu nga fekk sima man dama fekk ko mom sëriñ ñu waxtaan lu
bëri manam ni li ma ci gëna yeen mën ma déllu la ci école ndax ma fa nekkon amatuma jot déllu la na ci école ma déllu ci école bi la ci gëna yéemi ma tok 2 ans xuma 3 ans ci bureau bi mu nekkon xamna moma nekkon suma bureau may fouyété bëgg ci lettre bi mako bindo ma jël lettre bi dem jox ko sëriñ bi nako sant na yalla ndax bu may bind li ma nga won ko di waat té delsina ba defna ñaaga ma do ko gis lettre ci biir bureau bobu ci biir bureau bobu ci la muhiddin juddo turam muhiddin ci biir bureau bobu la juddo ma tedd bo goudi ñu woma téléphone wéema néma buñu jaarati ci touram ndax upp nay salarlo mais nañ koy tuy muhiddin ma génni bind dat bi dem bu ci biiram manako li biig lañ mako wax muhiddin manako mbir yalla la ñukoy oy muhiddin ñuy di nga tour wi nan cheikh massamba mané billahi dudé ki su ngeen ko ko tuddé itam jinné tuddé ko ko wallahi alladhi la ilaha illa huwa amul kel ko xamanteni mu tudd ko dul muhiddin señ bi mënu ma netti suñu digënté mo yaa ci bëna question amna ko la kacc la ci ndax livre mu ne livre bi amna français wala wa livre bi señ bi ci dundam dafa mebeto ñu toxal ko ci ay langue yu bari légui jëlé ko ci arab def ko anglais waye def ko itam français muy ñetti langue yoyo gum amana mu dem ci yeneen langue lolu nak señ bi ci wa baladul amin yeen la señ bi galon ligey bob waye dafa laaj ay atelier dafa laaj ay atelier ak ay commission yo xamne ñi ay arab lañuy doon ñi ay français lañuy doon inshallah ñu ngi tambali diko wadjal bes dana jot ñu ubbel ñu ubbi ben seminaire ndax señ bi dak na len ben seminaire tamit natu jilal problème bi moy dekk way ñoo paré gu mais su paré lu bëri lu sëriñ bi fa lañ koy lijeenté yi nga xamné dañ fa tok dafa ben genre séminaire bo xamné mu na dem 1 mois wala mu dem ay 2 semaines nga xamné dañuy nekk ci œuvre sëriñ bi sét naka lañ koy liggéeyé ak sét naka lañ koy toxalé su ko défé ñun ñëpp ñu jappalanté ci lu ci way xamul laaj sama wam ndax xam lepp mom yalla rek moko jago su ko défé ñu jappalanté dimbalé ci nga xamné su génné ëlëk du am ku ñu ci jambaat bayi leen ko xel bu baax xamné sëriñ bi yeen la ci wolu won yen la ci wolu won te yen la ko denko inshallah yalla nañu yalla dimbalé bañ man ko motal ci téré bi waye suñu mebet yépp moy lool fuñu mëna amé téré bi néna wa téré bi actuellement jottu doon jaay légui kenn ci njobot ak sëriñ bi mom la sëriñ bi santone ligéy bi yalla nako yalla jappalé mom tam ba danaka dernière téré bi nénañ yegna légi nak comme que yegna te gennagul amul fenn fuñ ko meuna amé fudut ci cheikh cheikh moko yoragum cheikh ibrahim xamna né ku ci bëgg jot da ngay jéema joko gum ak cheikh wa mom dina la ci meuna wax lu leer ndax moko yoragum ndax ñun fa ñu wara génné pour ñu yegg ci yeggaguñ fofu motax té dañ doon calculer né lu ñepp soxla té quantité bi bëri wul nañu defagum dank bu mën ci mool ñu bëri nga xamné kenn ku ko soxla dinañ ko jox ndax de ngeen pacte bi ci señ bi tek waxon ñu jaay ko waxon ñu nangam ko waye nañ ko joxe ngir yalla te ñun ñaanu ñu yalla li señ bi juñjoon ben virgule sax ñu dundiko ci waye nak mën nañ set moyen yo xamne ci lañuy jaar ba lolu mat xam ngeen ne li gënon na doon priorité ci ñun xam ngeen ci dara moy yoon bi nga xamne mo yeggon ci bëgg bam bob ndax ay galankor yu metti yo xamne mom lañ nawété course bu metti nangam ak nangam fa ilahi alhamdu lepp dañ ko defon takis ci bor bobu bo yalla def na yegg na jamm la ca desit ñu ngi ñaan yalla mu yombal ko dekk way yak lepp inshallah ngeen pare defal seen kër ga nak ci yeen wa baladul amin keneen ki mu laaj ci mu ne lan nga ko mëna wax ci wajuru señ bi ak xam xam bi wajur bi amon ak señ bi wo amon ñom ñaar seen xam xam wa xam nga af'al tafdil li arab di wax af'al tafdil moy diw mo dakk daw da fay fek nga mëna daw way jogi serign bi xam xam lañu serign bi jangal ci mom teyit ñun duñu mëna gis mukk xam xami serign bi ci kan xamam ci kanam xam xami way jogam jamais au grand jamais
ndax même su dut dara li nek tay ci serigne bi wayjuram moko def ci mom e al fadlu lil mutaqaddim te wayjur bi jang na bu jang li mo wono jang te it woor nañu ne ku jégué won bokkom am la mom wayjur bi xamone nañ ne ku amone lijaba la xamone nañ ne ku deppo won ak ngeugmane bokkom am la ndax su deppo wudon ak ngeugmane bokkom am du am dom ju melni serigne bi su amudon lijaba du am dom ju melni serigne bi su jubo wudon ak bokkom am du am dom ju melni serigne bi kon ñun duñu nat xam xami serigne bi ci kanam xam xami way juram nañ koy tuddé dal la serigne touba waxone serigne bi gatax la way juram sibila ci koom sey len bu gëna gudd kon ngeen jël serigne bi gatax la way juram sibila kon sey len ko upp xam xam bo la la di baye inshallah abban waaw serigne bi de ñaar lañu jangal liggey ak jamm yalla wax na len ko fi legi ci jamanom kep ko xamne dikon nga ci mom ne ko serigne bi dama ñew pour jébal sa mbokk fi tawil awal lam lay ñëk wax moy duma mësa nangu sa ñëbël fek demo ba sa ndey ak sa bay nga taggu lay bon ñala waaw ben ay non waxuma ku ñew ne talibé serigne bi lool yomb la waye ku am carte membre ci association waaw ku am carte membre ci association bi té moy ko xamné ñew nga serigne bi def la talqin jox la baati wërde yi amul kenn kum koy jox kudut wona la nga dem wo sa ndey sa yaay ak sa papa buñu wo ko ne ñom nangu nañ nga ñew doon talibé señ bi do wana kon lool déggé nga ci né señ bi digal na kenn ku nek nga respecté sa ndey respecté sa bay amna benn way bu mësa ñew kërëm nekkon ci benen yoon ci yooni sénégal yi xamna yoon ba neexul ndeyam neexul bayam ñu xatal ko mu dal di ñew ci señ bi mbokk la ci señ bi ne ko señ bi mëna ko man de dama ñew fi pour laqku ci munako lutax nga lakusi munako parce que sama papa setan la munako bu mat gennal sama keur gennal sama keur munako ah parce que damay jaamu yalla munema do jaam munema mun la gennal sama keur man kuy wax papa am setan yi du dugg sama keur kon señ bi talibem la ñeuk ci mom moy mu respecter ay wayjuram respecter bopam ndax doon nañ wax ne amana rasulullah unzila ilay so gisee yonent bi yonent ab gi doon lu wey dafa ñeuk gem ne mom yonent la kon nit ki da ngay gëm sa bop bu paré do ra don dara kon nit ki na gëm bopam moy li ngeen wax li ligéy kon señ bi lolou nonako digal am nañu nekkon ci ëtt señ bi def nañ fa lu upp juum fukki at lu ko upp ñi def nañ fa fanwéri at bës bu nekk ñu xey ñew ci señ bi dañu bëgg nga jox ñu tariqa bi señ bi ne jotaguma ndigal pour jox leen tariqa bi ndax mom du dox sans ndigal señ bi nek na ak ñun ba ñu sonnal ko sax ñun pour mu nango doore jël tariqa jox ko ni pourtant na tariqa waye ñu bëri xamuñ ban moy tariqa c'est à dire defuko arme bu muy xexé comme que mom nak deful ko arme bu muy xexé kon talibé mi tam bu mu jël tariqa def ko arme bu mu koy xexé señ bi so gennon kërëm nga dem ci wayjuramu jigen bes bu yegg da ngay gis day suppu ñaari tankam nga am outil wayjuramu jigen suy duggu tay fi nga xamne fa lañ denc wayjuru goor bi da fay rambo bu mu yegg ci bop wayjuru goor yow talibem ngay tek beut ci lolu kon soko deful rek gëmo señ bi kon jangal nañu ñu top yalla jangal nañu jaamu yalla way jangal na ay talibem ñu fonk seen wayju comme nim leen jangale ñu fonk yeneen tariqa yi ak yeneen señ yi nga xamne bokku ñok ñom tariqa bokku ñok ñom yoon kon beddiw tax doon nañu fagal di wax ne ñaar kën duko gëssal adiya kën duko gëssam suñu roi na wat ñaaral bi talib bi kën duko campagne ndax so démé campagne ko ki la gëmon sax na la jippi da xamna na gëmo yalla motax du campagne talib bi te du gëssam adiya mom sëriñ bi en tout cas ya nga yalla defal len jaj jeuf bismillah ok question l'air na amna so inshallah
bëgg yaram bi yàlla yàll fay insha allah ak boolem julli si jërëjë rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Légu sa dañ lay ñaan rek insha allah nga ñaanal ñu comme ça ñu tasaaro ba beneen yoon wala yeneen jamono insha allah. Xam naa yeneen am na solo trop jàngat bi bëri na trop te lu xam ne c' est pas vraiment compliqué pour def ko te yomb na voilà dañ koy améliorer rek incha allah ba jëmu jamono ak beneen thème soobe yàlla. Léegi oustaz dañuy su nekk mu nga tëj rek voilà def ñu ñaan donc comme ça ñu tasaaroo ko incha allah rabbi. Kon alhamdulilah rabil alamin ñu santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen waxit jaa ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen ndax lii bokk na ci wéttali dund Cheikh Muhyiddin waaye itam bokk na ci li nga xam ne dafay saxal ak nekkam dana doon itam loo xam ne dina gunge njobootam su ma ne Cheikh Muhyiddin njobootam nag yaatu na lool ndax lenn ci njobootam mu ngi noonu ngeen nekk fu sori ñun tam ñu nekk fu sori ak yéen waaye pas-pas bi benn la bëgg-bëgg benn la jubluwaay bi benn la kon ñu ngi leen di ñaan yàlla foofu ngeen nekk ngeen am fi jàmm balaa bii nga xam ne itam moom la yàlla def mu lambee réew mi yàlla na leen ci yàlla sàmm li ngeen génnee woon seen kër seen njaboot ak seeni famille yëpp kontaan ci seen dem yàlla nañ leen tegtoo noonu kontaan ci yéen li ngeen di wut foofu itam yàlla na ko yàlla jàppandal yàlla na ko yàlla yombal yàlla na ci yàlla def tawfiix ñi leen fi desal fii itam yàlla na yàlla dëgëral leen faj seen aajo ci zahir ak ci baatin ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen jotli kàddu yi Cheikh Ibrahim ak kàddu yi mboolem njaboot nga xam ne ñoo nekk saañ ak mboolem dawaair yi oustaz Boydo mu ngi fi nii maam waale ngi fi Jibe ngi fi Malika ngi fi ak Galo yàlla na yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp ci bàkk yonent bi kon na ngeen jàng kenn ku nekk Fatiha jàng ayatul kursiyu jàng falaq ak naasi tëjee ko salaatu ala nabi ñaan yàlla mu defal ñu loolu ñu gisee ci jàmm ci bàkk yonent bi.